bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mu fas yéene ànd ak yéen ci seen masalay bis bi di njàngale mu bees ci daairatu taawun wala ci groupe taawun alal ilmi wal islam fi xidmati xayril xadim ñu ci ànd ak yéen dimanche bu nekk altine ak talaata incha allah ñaan suñu borom mu dimbale nu kàttanal nu ba mën koo taxawee ci barke sëriñ bi ci masala yooyu nag nga xam ne ñoom lañuy fàttalante ak di ci nafar mu jëm ci suñu wàllu fiqhu mooy fiqhul ibadat ak fiqhul muamalat bu ñu waxee fiqhul ibadat mooy ñiy jaamoo yàlla ci julli yeeg ci koor yeeg ci aj màkka yi fiqhul muamalat nag day aju ci wàllu ni ñuy takkib sa yeeg ni ñuy jënd ak ni ñuy jaayee mu mel ni kon dañ koy tàmbalee ci fiqhul ibadat ndax mooy li gën a fréquent mooy li nga xam ne moom mooy li ëpp li nit ñi di jànkonteel ñu seen jaamu yàlla ci wàllu ni ñuy jullee julli nag balaa mën a am faw nit ki laab faw nit ki bu fekkee sobe daa nekk ci moom mu dindi ko bu fekkee it amut am njàpp mu dem jël wut ndox daal di jàpp kon ndox la ñuy jëfandikoo ngir dindi sobe waaye ndox la ñuy jëfandikoo ngir mën a jàpp waaye ndox la ñuy jëfandikoo ngir mën a sangu farata man ndox ndax du ndox yëpp a mën a jàpp ndox yëpp a mën a sangu farata waaye du ndox yëpp a mën a dindi sobe kon man ndox lañ soxla ndox mi ñu soxla mooy almaau al mutlaq mooy ndox kese ndox moo xam ne kenn du ko tënk ci aw melo ne nii la mel maanaam kenn du ne doone maaul ward wala nga ne maaul zahfaraan ndax boo waxee maaul ward rek ndox mi tënk ko ci beneen ci melo xam nga ci loo ko tënk ndox nag waroom xam-xam dañ koy séddale ci ñaari xaaj dafa am maxluutu ak xayru maxluut ndox moo xam ne dafa jaxasoo ak leneen mooy dafa rax ak ndox moo xam ne jaxasoowut ak dara ndox mi nga xam ne jaxasoowut ak dara moom lañu waxoon léegi mooy maaul mutlaq nga xam ne ndox kese la moo xam ci asamaan si la bàyyi ko mooy taw bi wa anzalna mina samaa'i maa'an tahuura comme ni ko suñu borom waxee moo xam ci géej gi la mooy ndoxum géej gi moo xam ndoxum robinet la moo xam ndoxum siyaan la ak mbooleem ndox yi ballee ci suuf dex ak yépp rek bu fekkee dara raxu ci rek loolu maaul mutlaq la ndox moomu mën nañ koo jàppee ba mën nañ cee dindee sobe mën nañ cee tamit sangu farata mooy maaul mutlaq dinaa ñëw nag ci bu fekkee dafa rax moom it am na ay àtte yu wuute yu bari ndox mi nag su fekkee dafa rax nga xam ne leneen dugg na ci dul ndox loolu it ñaari xaaj la benn la ca dugg soppi ko wala soppiwu ko bu fekkee la ca dugg soppiwu ko soppiwut ndox ma am soppiwut cafka ga soppiwut melowa soppiwut couleur ga soppiwul benn ci ñett yooyu ma wax moo xam la ci dugg dafa laab moo xam sobe la kooku du wàññi dara ndox ma mënees na jaa jàpp mënees na jaa dindi sobe mënees na jaa sangu farat lañ cay yokk rek mooy rawatina nag bu fekkee laab na moom la ci dugg daa laab loolu moom min baabi awla rawati waaye nag lañ cay settee mooy
bu fekkee ndox mi dafa tuuti maanaam bariwut ba pare sobe tàbbi ci soppiwu ko foofu fuqahaa Maliki yi dañ cay yokk dañ ne ndox mu mel noonu sib nañ jëfandikoo ga ci kaw bu fekkee am nga meneen ndox moo xam ne sobe tàbbiwu ci nga déggee ca ne bu fekkee amoo meneen ndox amaatoo meneen ndox moom kese moo fi nekk moo fi sës loolu moom sibatuñ ko nga ko jëfandikoo dagan na nga jëfandikoo waaye nag bu ñu waxee ne ndox mu néew bu ca sobee tàbbee te soppiwu ko sib nañ jëfandikoo ko bu fekkee am nga meneen ndox lañ koy sibit boo ca jàpp woon it du tee njàpp ma dana baax loolu it ñu leralaale ko ci mu des nag ndox moo xam ne daa soppeeku benn ci ñetti meloom yi mooy couleur ba mooy melo wa wala cafka ga wala xet ga ndox moo xam ne benn ci ñetti melo yi ma wax daa soppeeku ci ñoom loolu nag boobaa dañuy xool li ko soppi lan la benn mu nekk sobe wala mu bañ a nekk sobe bu fekkee li ko soppi sobe la boobaa moom ndox moomu kenn du ko mën a jëfandikoo ci jaamu yàlla waaye tamit kenn du ko mën a jëfandikoo ci jëmmi doomu aadama sax nag lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan mbaa lu ñu raxasee ay ndab waaye maye nañ ñi jëfandikoo ko ci roose ay tool ndox moo xam ne daa am sobe moo tax dagan na sax lu mel ni ndoxu fons ñu arrosé ko ay tool ñu koy roose ay tool loolu dagan na ñu bàyyi ci xel loolu mooy bi jëkk mooy li ko soppi sobe la ñaareel bi mooy su fekkee li ko soppi nag ni ko sobe nga xam ne lu laab la loolu it dañuy seet bu fekkee loo xam ne mook ndox duñu faral di ànd boobaa lu mel ni saabu wala diw nga xam ne mook ndox souvent duñu faral di ànd bu fekkee moo soppi ndox mi it ndox moom kenn du ci mën a jàpp kenn du ci mën a dindi sobe kenn du ci mën a sangu farat bu fekkee la ko soppi nag day loo xam ne moom mook ndox ñaaree du ñu faral di tàqalikoo dañuy faral di ànd lu mel ne suuf la wala xorom waaye xorom boobu sax dinaa ci taxaw ndax am na ak wuute gu ci am waaye wax ji gën a dëgër mooy bu dee xorom la boo xam ne kenn fabriqué wu ko maanaam nam génde woon ci géej gi rek noonu la mel nga xam ne bu defuñu benn produit bu duggee ci ndox soppi ko du ca wàññi dara bu dee nag xorom soo xam ne dañ koo fabriqué def ci ay produit chimique su boobaa moom bu duggee ci ndox soppi ko kenn du ko mën a sangoo kenn du ko mën a sangoo farata kenn du ko mën a jàppee waaye kenn du ci mën a dindi sobe loolu it ab leeral la bu ñuy wax ci loolu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki daara ji ñu ngi nuyu di ziar ñëpp seen mbokkum taalibe la Sadikh Ndiaye ñaanal suñu Abdou Karim suñu borom may ko wér ak fan wu gudd defal ko mboolem waa daara ji yëpp barke alquran naa kon bindib mi ngi noonu ku am lu mu ci laaj rek lu ci leerut mu leerlu ko incha allah xam naa nag bind bi moom yaatu na lool jeexagut dañ ko bëgg a def ndànk par ndànk rek bu ko defee ñu mën cee jëriñ ñëpp fàttaliku waat ci nafaraat ci bu baax a baax di jéggulu borom xam-xam yi ci groupe bi it ku am it lu mu ciy jubbante mbaa lu mu ci yokk it incha allah ñu ngi ci bàyyi xel ñëpp rek incha allah da ngeen jëf